président de l'AMA, président de l'APTI, président de l'association de financement de transport urbain de Dakar, à l'école, même les gens ici. Vous pouvez t'attendre à créer. C'est APTI le bon. Nous sommes les gens qui sont là. Nous sommes les gens qui sont là. IRA TV. IRA TV. Voilà. Jërëjëf président, tay nak ñu gis man li nga xamanteni mo leub aduna yi ñi koy wax COVID-19 ñi gis na secteur transport amna lu mu ci jottalal tay loolu bu ngeen gisee pandémie bi ñëw ci réew mi en tant que président AFTI national ban sentiment ngeen ci am ak lan mo nekkoon taxawaayu AFTI ci ñu mbass ñi ñëw tay en tant que président bon taxawaay AFTI parce que képp kuy sénégalais ngay dugg ci tataay xam nga ne taxawaay AFTI feeñ na ci ba donc bi mu commencé ñun dañoo jël suñu alal dimbali leen jàppale leen ci feebar bi ñu taw tuuti ñu ne nu 15 degré ñu koy dindi 5 jours ñu d' accord ak ñoom ñu demaat beneen 4 jours ñu ne 29 sax ñu koy xaj 12 places ñu d' accord ànd koog ñoom xam ne feebar bi ñëpp dañu war a xeex pour mu jóge fi parce que la guerre comme président wàllu kon bala ñoo mën a wax koom-koom dañuy jéem a xeex feebar mu jóg fi bu jógee ñu delluwaat suñu activité parce que boole que ne lépp kon pertement yi sax dañ koy fàtte coono yi ñu fàtte ko ànd ak état ak population bi xeex ba feebar bi jógee fi mais wàllu transport moom coow li bari na boo ko doon càmbar foo dem defe nga ne foo koy gën a métti mooy boo demee ci intervenir defe nga ñoom dong la ñu léger nga ñëw ci ñun ñu defe ñoom dong la ñu léger te ñun sax dañuy tam ne noo ngi mos te fekk na ku daan yëpp 70 personnes yéen 12 personnes nga yëpp ngay daw ba ngoon nga doon li carburant am na ñu daw ba des 250 ak 1000 francs kooku daanaka taxaw moo gën am na oto yi taxaw yoo xam ne assurance dafa jeex mën a tourner lebal assurance y a un problème foofu daal lan ci ànd mais lépp dañ koy muñ ndax borom réew mi bu fekkee dafay génne 1000 milliards da ko ciy def te prawaaru ko woon kooku dangay xam ne mënatu jafe-jafe waaw dañ koy comprendre. Léegi nee nañ état bi di ne na aide dimbal leen ko yéen waa kii waa kii Dakar dem dikk ak ñeneen ñu ne sax ngeen jot ngeen 500 millions muy dëgg la wala jot ko leen ko wala jot ngeen ko. Waaw loolu tax sax man ma génn wax ne wax bi du question xuloo wala may attaqué personne parce que ñi ci nekk yëpp samay xarit lañ mais bu ñu ne mbaya ma jot na xaalis bi il faut ma wax ne man jotuguma xaaj dégg nañ ma ko nag am naa droit ne gis naa ci télévision RTS journal télévisé ñu ne xaalis bi pare ne dañu ko wéeral jeudi wala vendredi devant la télé mais ci la nit ñi nag ne man jot naa xaalis moo tax ma ne man jotuguma 1 franc xañ na nag ñu ngi ci procédure xañ ku day yeex waaye man am naa droit dem nag ci média yi ne man jotuguma xaalis wax dëgg yàlla dégg nañ ma ko ne waaye jotuguma xaalis waaw président leneen tamit loo xamante ni maanaam dañuy gis ne secteur bi comme ni nga ko waxee sànq da ngeen di respecter li nga xamante ni mooy mesure barrières yi ak respecte aussi maanaam wàllu couvre-feu bi te loolu gis nañu aussi ni ngeen daan am xëy na amatu leen ko ba ma waroon sax léeg-léeg dañuy gis tataay yi seen ligne normal yi ñu daan def dañu gis ne defatuñ ko ndax it loolu aussi du mettre en mal ak maanaam population yi très bien nga mën a gën a leeral askan wi lu waral lu mel noonu daal ndax lii ñu daan gis bu ñu nee tata sangam day dem bërëb sangam dañu gis ne daf koy dal ndax ñu àgg foofu te gis nañ population ñu ngi koy xewal métit la ndax loolu aussi loo leen digal seen nit ñi la wala naka la demee daal. Non digaluñ leen ko mais seen digal police moo neexatul parce boo jaaree jógee yëmbal nga xam ne bu ma ñëwee fii jàpp ma damay tourner delluwaat wala ma wàcce 12 personnes ma yeboon ne leen taxaw na yebaat parce que foofu question sénégalais la sénégalais mënu koo wax lu muy def sénégalais liñ la li mu gën a ñëw mooy dóor wala nga nangu la mais ay wax mbii rek sénégalais ci basé wu sa force bu ñu gën lay neex lay def parce que effectivement wax nañ de du ñu sonn parce que boo wàcce day am waroon na am yow sa patron ne la 5000 francs bi dee ko jël muy sa salaire nga wàcce am 1000 francs yow da ngay fexe noo amee 5000 francs. kooku mooy sénégalais mais ñun digaluñ leen ko te santuñ leen ko parce que population bi 60% oto yi population bi yëpp moom ñun 40% yi mën a seete rek mais 60% yi sa population bi tax ñu oto yi génn parce que bu ñu dugg ñun duñu am recette deuxièmement ñoo tax ñu wàcc oto yi kon kenn war leen ni benn coono te sonn nañu man damay jot ay téléphone fii da ngay ñëw ba kaas boo wàcc amaat ne maa ngi yem Padoa jógaat Padoa mu nekk la fi nemoon nga xaay yow da ngay góorgóorlu cour fi am na état d'urgence amatoo dara ñu bëgg laa fay loo 1000 francs fii ba Dakar loolu métti na trop te loolu sant nañ ko te ñu ngi ciy débat te état moom moo leen ci poussé état moo war a taxaw yolomal tuuti nit ñi ñu xaw a noyyi bu ko defee nit ñi xaw a amaat gis parce que nit ñi dañoo gërëm moom état ni mu xawee jàng ne le sénégal yëpp jàng ñëpp gërëm
koo xam ne la nga daan am muy oustaas yi muy conférences yi muy gàmm yi muy ngént yi ak nit ñi nit ñi ñoo gërëm ngërëm ci la rek yàlla ko yàlla dindi mais dafa nit ñi gërëm ci itam vraiment mais ñun sant na leen ko. Jërëjëf président, ñu gis na tamit bientôt aussi ñu dem ci wàllu qualité yi. Te koox qualité gis na am na ñoo xamante ne xëy na ñu ngi ci Dakar ñu dëkk ci yeneen goxaan yi. Ndax it lu mel noonu aussi yéen ban taxawaay ngeen ci fas yéene am ak lan ngeen di digal état bi ci bu gis bi jotee daal lu bëgg a dem ndax te pare ngeen aussi accompagner population pour ñu dem ci seen gox. Non moom mi ngi xool ci ay ñu koy xelal parce que dafa ne am na équipe bu koy xelal ci COVID bi muy ay médecins ay experts ak borom yi xam-xam ñoo ñu ñu ngi koy xelal ñooñu lan mën a yóbbanti ba nu mu xelaloon ko bokk na ci conseil yi dañuy mën a yóbbanti suñu kàddu rek suñu kàddu mooy ah yàlla mi ngi demal sa tura démb tey 50 la ñu am 50 nanga démb 60 suba bu ñu amee 40 xëy na ba dañoo wari dañ xam ne ah cas contact yi kat wàññeeku na communautaire yi wàññeeku na dinañ gën mën a jël disposition yóbbu nit ñi parce que nit ñi bëgg na ñibbi parce que mieux 50% yi war a dem ci agricole bi ñu ngi Dakar ci région yi dañoo war a ñibbi borom charette dañoo war a ñibbi yooyu nag noonu yóbbante la man parce que bokk nañu bu ñu booleel ci conseil wala fa édition daañu leen wax li ñuy def mais noo ngi ñaan mu yoloo man wubbi gaar yi gaar yi ñëpp ngi sol masque Sénégal yi 99% ñu ngi sol masque ñu ngi moytu kenn doxati loxo pendant un mois kon dèjà barrières yi ñu fàtt nañ barrières yi frontières yi kon ñun léegi waxtaan a des ñu xool fan lañ jëm mais kilifa nag doo ko nangam ngay def man ko yóbbante say wax rek man de dama yóbbante ne nañu ubbi gaar yu teel yi ndax ñi ngi fippu tey Alexandre def na déclaration waroon na fippu tey mais état d'urgence kenn fi ba moom def moom boobu dem mën nañaa fetal sax parce que loolu waa la mais tey dafa am ne gaar yëpp ubbi dan nañ ci réunion mais moom dafa loolu du xel nit dañ doxee xelam parce que état d'urgence kooku beneen mbir la état kooku décret la kooku dañu war a waxtaan ba kii moo tax dañu yóbbal suñu kàddu daal noo ngi ñaan président ak ministre transport mais xaay sam rakk la mu ubbi gaar yu teel yi yola mën suñu demee bi parce que économie bi. Président Iratif yi ngay jaajëfal sa kàddu bu mujj ak lay kàddu mbokk tey spectateur yi. Sama kàddu bu mujj nag mooy lépp loo xam ne wax naa ko mu xaw a dérangé doomu adama jublu moo ko ci man ma am problème ndax man problème yëpp man nañ ko sëpp mooy jox nañ ma xaalis man maa waxul ak état may partenaire état loolu nañ ñu ngi may adressé mais loolu lépp kilifa li ñuy jàkk ma gisaat moo ëpp li ñu ma yekk man dama koy jéggal doomu adama yi mais attaque ma ministre attaque ma directeur transport terrestre dama xam ne man jotuma xaalis. Te bi ñuy wax ne nañ wàññi sièges yi doxu ñëw benn kay mais bu ñu yokkee sièges jotul benn kay damay remplir tey yi te bu faible bi jeexee activité yi ma def damay kon daay kon dégg moom pour ma yóbbante leen loolu pour ñoom ñu bañ a xam ne yéen journaliste yi ñëpp mën nañ ne voilà daftit naa ni déedéet condition yi ma daan liggéey lay liggéey ma jàngee bu soo yàlla ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Jërëjëf. Merci.